bismillah kon ñu ñëw jamono bu ci ne buñ tolloo ci actualité ci la ñuy ñëw kon xel ya xol yëpp dañ xam ne weeru Tamxarit ci lañ toll weeru na weeru màgg la weewu suñ borom fenku la tey di weeru bari ay mbir la dañ ne weer yi nga xam dañ ci xaraamaloon jullit ñi xeex ci ak yéeféer yi ñeenti weer la bi ci njëkk mooy weeru digg ñu naan weeru Sulhijja ñaareelu weer mooy weeru tabaski ñu naan weeru sulhijja ci arab ñetteelu weer bi ne mooy weeru muharram ñu naan weeru Tamxarit weer woo ci lañ toll ñeenteel mooy weeru beddeeku moom sasalowul ak ñett yi moo la ñu naan weeru rajabul fard lii mooy ñeenti weer yi nga xam dañ ci xaraamal xeex alxuraan waxoon na ko weer yi ñu xaraamal xeex laa taslimu fiihinna anfusakum suñu borom waxoon na ko foofee yawma xalaqa samaawaati wal arda minhaa arbaatun hurum inna iddata shuhuuri inda llaahi isnaa ashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal arda minhaa arbaatun hurum mi ngi noonu ci biir alquran zaalika diinul qayyim falaa taslimu fiihinna anfusakum weer yi ci la bokk mooy weeru Tamxarit weer yi ñu xaraamaloon julli ñu xeex ci yéeféer yi weeru kon weeru yoo xam ne bëgg nañ ku ko man moo war weeru yëpp weeru dañoo bëgg ku ko war ci hadiis nee na amul wenn weer wu gën a màgg gannaaw weeru koor amul benn weer wu gën a màgg weeru Tamxarit ña gannaaw weeru koor amul wenn weeru gën a màgg woor ci weeru Tamxarit daal gannaaw weeru koor bu jàllee amul wenn weeru gën a màgg woor ca ndara weeru Tamxarit moo gën a màgg ku ci woor yi changé wooroon Tasuwaa ak Ashura ba ñu ne da koo bëggoon woor fekk yow dañ doon ko woor mun lu tax mun weer wii yonent Yàlla Muusa dañ koy woor ngir màggal ko yonent bi ne ñun jullit ñoo gën a yeewu Muusa ci yéen yahud yi daa am ñu ne daa waxoon déwénee bu ko fekkee dana ko woor déwén nag bisu Ashura fekkewul ko waaye daal dañu bëgg nañ ko woor mooy weeru Tamxarit wi yëpp soo ko mënoon nag juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeelu fan ba mooy Tasuwaa mooy juróom-ñeenteel ba Ashura mooy fukkeel bëgg nañ ko woor weer woowu bëgg nañ ko woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan ba mooy Tasuwaa juróom-ñeenteelu Ashura mooy fukkeel juróom-ñeenteel mooy guddi gi gaa yi togg cere yi rees ba surkal suñu xëyee nag ñu wax dañuy julli ñeent raaka jàng ñaan gi hasbunallaahu wa ni'mal wakiil bis boobu ñuy jàng hasbunallaahu wa ni'mal wakiil bis boobu mooy fukkeel ba ñu naan ko Ashura jëmmi Ashura googu bëgg nañ yëf yi bëree bëri ñu def ko ci buñ demee ñëw na ci waxu Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan dañ ko fekk waaye boo la ñoo ñëw nit ñi ni ñu war a doxalee Tamxarit mooy Tamxarit bis boobu xam ne ci lañ reen Useynu Hasan ca Karbala bisum naqar bisu tiis la dafa am ñu ne kon gars yi niñ koy feetoo di ko caaxaane di ko foye waruñ koo defee noonu ndax war nañoo fàttaliku la ci xewoon fàttaliku nag nekkul loo xam ne danga koy naqarlu métti lu ngay def nag li ci amoon métti woon na waaye nag jaamu ci yàlla ci bisu Tamxarit mooy juróom-ñeenteel ba ak fukkeel bi yëpp bëgg nañ ko ci jaamu yàlla waaye nekk bisu fo nekk bisu mbumbaay ci misaal dem nañ ba gars yi dañ ne dañ ci togg cere di ko lekk togg cere nañu bàyyi ko xel cere yooyu nit mën na cee jëlee feebar ndax cere mag ñi niñ daan def dañuy togg cere ak ñeex mu doy ak ndawal gu doy xale yi lekk ba suur kël guddi ji daan dañuy téye xale yi ci barab di leen waxtaanu di leen dellu ci yàlla ba xale yi mujj nelaw nag noonu lañ doon koy jaamu wala ñu ànd ak ci xale yi di jaamu yàlla ba xale yi mujj tëdd nelaw nga xam ne ñoom duñ def caaxaan duñ def dara ci guddi noonu lañ ko jaamu guddi reer yooyu waaw reer yi am na lu ci gaa yi def kooku baaxul ci wéru yaram reer gi mën ngaa togg ñeex cere ja maanaam jëmmin ñeex ma lu ne nga def ko ci wala digg bool bi lu ne nga def ko ca bër rek yeneen yëpp nga jaxase ci meew ak ñeex ak yëpp nga boole jaxase cere di ko lekk loolu baaxul ci wér gu yaram nañ ko bàyyi xel bu baax
mooy ñoom ni doon koy defee comme ordinaire lu ñuy wax naturel la daan mag ñi defee toogu cere ji doy ndaw gu doy ñeex mu doy yem ci kese ñeex ma mën naa am diw dara néewul ci yem ci kese mag ñi noonu lañ daan koy lekkee waaye yow nga ñëw jël cere ji def ci beurre def ci meew def ci raisin def ci yeneen ak yeneen bëgg koo lekk kooku baaxul ci wér-gu-yaram nañu ko bàyyi xel bu baax da ngay def lu neex ne ba far ci jëlee wéradi kooku dara gënul koo bon bàyyi ko xel bu baax loolu bu jàllee guddi gi am na lim ciy def loolu lépp dara baaxut ci alxuraan gërëmul ko sunna gërëmul ko mag ñu baax ñi kenn gërëmul ko guddi des xale yi naan dañuy taaji bon googu wër di tëgg di fecc góor ñi di sol yére jigéen jigéen ñi sol yére góor loolu dafa xaraam góor ñi di sol yére jigéen jigéen di sol yére góor ay caayaake dara mbub ak ay gara mbub yu góor ay dara yooyu jigéen di ko sol góor ñi di sol ay maanaam yére jigéen ay marinière yaag yi ci aju yooyu yëpp dafa xaraam góor wartu niru lu jigéen dafa xaraam jigéen wartu niru lu góor loolu dafa xaraam nañu ko bàyyi xel bu baax yee ci ajiwaat jigéen da ngay gis mu jël xar kanamam nga diwlu kenn xamul doom la kenn xamul lu mu def ci kanam gi ba mu weex tàll kenn xamul lu muy niru nag mu yaakaar na moom moo ci nekk nag rawatina nit ñi waral ko nag ab géew muy tëgg gaa yi di fecc di tëb di dal loolu lépp dafa xaraam lépp daa xaraam bis boobu bisu mooy yàlla bisab jaamu yàlla ak fàttaliku la ci xewal waaye nekk bisu bu mbay tëgg ga fecci ay taasoog yooyu yëpp dafa xaraam ndax nit ñi war a wéet di jaamu yàlla ngay tëgg fecc di leen yàqal loolu lor su mbokkum julli te loolu dañ koy tere ba tey tëgg moomu dana fekk nit ñoo xam dañoo feebar kee bopp baa ngay métti kee biir baa ngay métti kee tànk ba kee nopp ba kee yeneen ma ngi koy métti tëgg goo ngay tëgg yaa ngi koy lor te loolu dafa xaraam kon bisu Tamxarit li ñu ci def yëpp ñi di war di taaji woon di dugg ci kër nit ñi di sàcc dugub bi ñii di sàcc mboq ya ñii ba dugg si waaye nit ñi teg seen ndekki la bu ñu xëyee war koo ndekkee ñi dem sàcc ndekki laa yi ci aju yooyu yëpp dafa xaraam kon ñu bàyyi ko xel bu baax bisab jaamu yàlla bisab fàttaliku natt yi ci xewoon waaye nekku bisab bu mbay nekku bisab mooy yàlla kon war góor ñi taaju bon di tëgg ay ndënd ak yeneen yi ci aju yëpp jigéen ñi ñoom ñi taaje woon di jaxasoo ñoom di wër bay sopp seen xar kanam yaag yu kenn xamul loolu lépp dafa xaraam góor wartu niru jigéen wartu niru lu góor kon loolu lépp dafa xaraam nañu ko bàyyi xel bis bi demeewul noonu de ñi naan taaje woon di wax lu kenn xam yooyu yëpp sharia bëggu ci dara gërëmu ci dara te nit ki dañ ne lépp lu ko amul njariñ noo ko bàyyi hadiis loolu la wax min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'ni ndax moo xoolee ci guddi gi li ci gaay faral def te amul njariñ bëri na xeexe yooyu yëpp da ci am ndax dangay gis xale yi taajiboon dajaante kee ëpp morom ko doole jël dugub jam yor dem ak moom du ci yem mën koo jàpp dóor ko te yooyu yëpp xeetu violence te loolu dañ koy tere dafa xaraam kon nit ñi nañ ko wattandiku ak yeneen yi ñu ciy def njuumte la de reer ba suur kër la léegi am lu des ci cere ji nga dëpp ko ci suuf jël bool ba dëpp ko jël ponkalab ñaagab cere dank ko teg ko ci kaw bool ba loolu lépp ay caaxaan la kon noonu la mbir mi demee ngeen ci jàpp xale di leen yi dóor di leen ci fitnaal te loolu dara jaru comme ni ma ko waxee ci bool yi cere ji nga jël ñaagam cere dang ko ba mu rëy nga dëpp ko ci kaw bool ñeen ñi réer nañ ba naan bis bi ku ci réeru ba suur ci guddi gi doodoo suur moom ci at mi loolu ay njuumte la de nekkul alxuraan nekkul hadiis nekkul dara ku suuru ci guddi gi at mi doodoo ju suur loolu ay wax la rek ab jàmbaar mbaay ñaari malaaka yaag lu kenn xamut yooyu yëpp ay xeeti njuumte la yëpp ay njuumte la bokkul ci nañu ko bàyyi xel bu baax bari na ci nit ñi def ay fekkee déwén na yooyu yëpp am na boo xam ne boobu duma ko contour
li gaay waxul naa waa antum daaxiruun bind ko di ko naan kooku du ma ko kontu ndax dañuy jàpp ne loolu alquran la te alquran day saafara lépp kon alquran mayees na ko bind naan ko mayees na ko bind takko ko loolu moom du ma ko kontu loolu moom duma ko ci kontu waaye yeneen yi yëpp nekkul dara ndax alquran dañuy wax nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin man ngaa takk man ngaa naan man ngaa sangu lépp dagal ba tey bu ñu xëyee guddi gi dañ ci faral di jàng junne lixlaas danañ ci ñëw Sëriñ Tuubaa fukki mbir ak ñaar la wax bëgg nañ ko def ci guddi Tamxarit te guddi googu gaa yi jàng junne lixlaas ci guddi gi ñeen di nga jàng ci suba gi ñaari loo ci def baax ndax suba Ashura ga ñi ci ëpp ci suba gi lañuy jàng junne lixlaas waaye ñeen ñi guddi gi lañ koy jàng mooy bu ñu reeree ba pare guddi googu ci lañuy jàng junne lixlaas ndax bu jant ba sooy ba timis dugg bisu suba tàmbali na bu jant bu sooy ba timis gu dugg rek bisu suba tàmbali na mooy jant bu sooy ba ñu reer ba bisu suba boobee ñu naan fukki yoolu Tamxarit ci lañuy jàng kii lixlaas junne yoon ba tey boo ko jàng ci guddi gi baax guddi gi boo ko jàngee baax na boo ko jàngee ci suba gi baax ndax boo jàngee ci guddi gi yow fi guddi gi tàmbalee yow fi nga ko fi bis bi tàmbalee fi nga ko defee boo ko jàngee ci suba gi bis bi moom ba mu demee ba xaw a sori yow foofu nga ko tàmbali yëpp baax jàngi lixlaas ci guddi gi ak jàng ko ci suba gi ñooy yem ndax boo ko jàngee ci guddi gi bis yaa ngi ci bis boo ko jàngee ci suba gi yaa ngi ci bis bi loolu ci def baax junne lixlaas fukki yoon ak ñaar Sëriñ Tuubaa wax na junne lixlaas ñu jàng fukki mbir ak ñaar Sëriñ Tuubaa wax fukki mbir ak ñaar am na ci bisu fukkeel boobu bëgg na nga jàng junne lixlaas mooy qul huwallaahu ahad ba mu jeex junne yoon léegi danañ détaillé benn par benn yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa yooyu la bëgg ko ci def ba tey bis boo xëyee bëgg nañ nga julli ci kem ni nga daan jullee ci luur Tamxarit noonu lañ bëggee julli rek waaye nag julli gi daa am julli goo xam ne boo xëyee ci bis fukkeel bi ci ngay julli ñeent rakk yooyu kon ñu bàyyi ko xel bu baax xam ni jàng fukki lixlaas ak juróom ci ñeent rakk yooyu benn bu nekk ñu bàyyi ko xel léegi fukki mbir ak ñaar la Sëriñ Tuubaa wax nañ ko def ci bisu fukkeel ba kon lañ ci digle wax nañ leen ko lañ sa tere wax nañ leen ko Sëriñ Tuubaa fukki mbir ak ñaar la wax bëgg nañu def ko ci bisu fukkeelu Tamxarit ñoo nga Ashura bi njëkk mooy bisu fukkeel boobu bëgg nañ nga woor ko mooy bis ba ñuy jàngaa subhaanallaahu ga muy benn ñaareel bëgg nañ ko ci julli comme ñeent rakk yu ma la wax ñetteelu mooy nga jokk mbokk ñeenteelu mooy nga sangu boo xëyee juróomeelu mooy nga saraxe ca lum tuuti tuuti baax juróom-benneel mooy lewewe ñeni naa ko lewee ko boobu mooy juróom-benneel ba juróom-ñaareel mooy tusngalu xam nga ne góor moom du tusngalu waaye nag bisu Tamxarit may nañ góor mu tusngalu tusngal li taaral jigéen la moo tax góor mayuñ ko mu koy faral di def kem ni koy jigéen defee waaye bisu Tamxarit may nañ góor mu tusngalu boobu mooy juróom-ñaareel bi juróom-ñetteel mooy nit ko feebar bëgg nañ nga seeti jóge ci bisu fukkeel bi juróom-ñeenteel mooy bëgg nañ nga siyaar ji boroom xam-xam bu baax a baax te jëfee xam-xam ba fukkeel mooy bopp jirim mooy ko bàyyam faatu te matul muskalaf nañu ko bàyyi xel ñu ci bari xam bi wuñu ko de jirim mooy ko bàyyam dee te matul muskalaf mooy ko bàyyam dee te matul muskalaf comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu waxee ni jirim la mooy ko bàyyam dee te matul muskalaf kooku mooy jirim fukkeel bi mooy bëgg nga laal boppam jirim ba raay bopp ba am loo ko jox waaye foofu nag nga nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax loolu du fukkeel Tamxarit kese de ndax bu fekkee ne foofu nga ko tënk kon jirim ba du am dara di kon jirim ba dara du ko am waaye dalaa wax na bëgg nañ bisu Tamxarit nga def ko ci waaye nag mën ngaa konni bu Tamxarit jàllee foo fekk ab jirim foo ko fekk mën nga raay boppam ba di ko jox dara waaye dañu bisu Tamxarit daal bëgg nañ ko ci
waaye bul jàpp ci tamxarit gi kese bu weesoo doo ko mën a defit déedéet man nga ko def ci leneen lu bokkul tamxarit te loolu moo gën fukkeelu mooy nga laal boppam jirim bu mucc kon na mu jirim bu feebar de jirim bu mucc li mu bëgg a wax yëpp mooy koo xam ne baayam daa dee te matul muskalaf loolu na mu ci jirim bu mucc ba loolu mooy fukkeel bi fukkeel benneel bi mooy sóoru lixlaas bëgg na nga jàngu junne yoon qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga jàngu junne yoon bëgg nañ ko mooy fukkeel ak benneel bi fukk ñaareel mooy nga togg ñam wu doy sëkk kem ni nga waxee ci guddi gi nga togg reeri neex te bëri te doy xale yi lekk ba suur kall boobu mooy fukk ñaareel bi mooy nga togg ñam wu doy njaboot gi lekk ba suur kall koo ca mën a may nga may ko te yàlla tax nee na lii mooy fukk ñaareel bi nga xam ne bëgg nañ ko def ci bisu tam xarit nañu ko bàyyi xel bu baax Sëriñ Tuubaa lii la jàngale waaye leneen lu bokkut ak lii te nekkul yàlla gërëm moom deful ko xamul ko laalu ko dégluwul ko nañu ko bàyyi xel wax naa leen fukk ak ñaar Sëriñ Tuubaa digle ñi def ko ci bisu tam xarit fukk ak ñaar yaa ngi noonu bi ci njëkk mooy woor bis ba ñaareel bi mooy julli ñetteel ba jokk mbokk ñeenteel bi sangu juróomeel bi mooy saraxe juróom benn bi lewe juróom ñaareel bi mooy tusngal sa bët yow góor jigéen it comme waxutuñ ko moom juróom-ñetteel bi mooy seeti ku feebar juróom-ñeenteel bi nga siyaare borom xam-xam bu baax jëfandikoo xam-xam fukkeel bi mooy nga la raay bopp jirim jox ko dara fukk ak benneel bi mooy nga jàng suuru lixlaas junne yoon fukk ak ñaareel mooy nga togg ñamu doy sëkk njaboot gi lekk ci ba suur kër lii mooy fukk ak ñaar yi nga xam ne bëgg nañ ko ci def Sëriñ Tuubaa wax na ko ci hadiis Sëriñ Tuubaa wax na ko kon ci Masaalikul Jinaan ñëw na ci Masaalikul Jinaan waaye hadiis moo ci ñëw Sëriñ Tuubaa indi ko ci Masaalikul Jinaan waaye ko Sëriñ Tuubaa dane wa asbutu ashyaa fii tunqalu han sayyidil anaami faltastamilu salla wa sallama alayhi samad wal aali wa sahbi wa man qad urshidu sawmun salaatun sillatun wa xuslun sadaqatun taqlimu suhri kuhulu hiyaadatul maridi sawru aalimin wa masur silli yatimi zalim wa masur silli yatimin salim qiraatul ixlaasi alfan wa sabbat tawsiuna anil xiyaali bay wa fat Sëriñ Tuubaa lii la wax bare dañ ne bisu fukkeel bi mooy bisu fukkeel boobu te bis bi ñu jàngal sunna laaw goo neewul wakiil bëgg nañ ko ci sangu dama xam nga ne wax na la ko léegi sang la lay leeral lan lay jariñ ak tusngal bi lan lay jariñ te wax na la ko ba tey jox njaboot gi ñam wu doy sëkk ñu lekk ba suur mooy lan lay jariñ loolu bëgg a détaillé bisu fukkeel bi dañ ne bëgg ni nga sangu googu Sëriñ Tuubaa ni day dàq feebar day dàqal xeeti feebar ba tey tusngal googu nga tusngal day dàqal gumba nga xam ne at ma mën nga jaa ñàkk gumba ba tey yaatal njaboot gi jox la ñam wu doy sëkk ñu lekk ba suur këll day dolli sa wërsëg yépp nag ci ndigali Yàlla wal xuslu fiihi qiila yang fii saqama wal iktihaa lu fiihi yadful ama tawsiuna fiihi halal xiyaali yasiiduna risqa bi isnil waali nee na fii fukkeel ba am na mbir yu fi xewoon ñu bàyyi ko xel am na mbir yu ci xew ki mu seen asan ray gañ la ren ca Karbala ci la bokk waaye Sëriñ Tuubaa ne am na yu xewoon ci bisu fukkeelu tam xarit yoo xam ne ay yuruntu yu bari ku ci ne am na loo xam ne daloon na ci bis boobu suma la ashyaa'un tura maxsu satan bihi rawaaha man dara fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awal linnabi ñam ñu ci xewoon yonte yàlla aadama kooku suñ borom nett na ko ci biir alquran suñ borom da ko bind dugal ko aljana mook sonaam suñu xawa ne leen aljana ji dëkk leen fi lenn képp nag laa leen ciy tere waaye terewuma leen dara ba mu des leen mooy garab gi bu leen ko jege bu leen ko laal bu leen jege garab gi bu leen ko laal Iblis
muy seytaane bon dëgër bopp bëgg ñëpp mel ni moom mu jax-jaxal leen ne leen garab gi seen borom lu tax mu leen koy tere dafa bañ ngeen nekk ñaari malaaka wala ngeen kon fi di sax ba faw rek loolu leen jax-jaxalee bañ laal garab gi di ko lekk suñ borom nag ci leen génn ci bitti aljana def seen yaram yi dañu amul sutura waaye bañ laalee garab gi la suñ borom def seen sutura ga dañ ñuy dagg xobi garab yi di ko suturaale seen yaram ngir suñ borom ndigal lim leen digaloon ñu bàyyi ndigalam mooy ko dem def leneen ñu bàyyi ndigalam daal dem def leneen topp seytaane ba mu jax-jaxal la ñu def lañ leen tere woon suñ borom ci la defee maanaam ñu génn aljana léegi nag seen awra maanaam xawee ko ci bitti ñu dagg garab ga di ko ca muuree loolu boo demee ci biir alquran bis bii xam nga ne kooku dañoo tooñ suñ borom bis Ashura bi la leen suñ borom jéggalee bañ tubee bis Ashura bi la leen suñ borom nangulee seen tub jéggal leen Aadama Hawa loolu ñu defoon mooy garab ga la suñ borom tereween leen alquran waxoon nañ wa yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal janna wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajarata fa takuunaa mina zaalimiin bu ngeen laalee garab gii daal da ngeen bokk ci tooñkat yi fa azallahuma shaytaanu anhaa fa axrajahumaa mimmaa kaanaa fiihi wa qulnaa ihbituu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin waaye fa talaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi innahu huwa tawwaabu rahim ci bisu Ashura lañ nangu tuba kooku suuru Baqara waa am na beneen aaya bëgg feddi suurul Araaf wala taqraba haadihi shajarata fatakuuna mina zaalimiin fa waswasa lahumu shaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya anhumaa min saw'aatihimaa wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa an haadihi shajarati illaa an takuunaa malakayni aw takuunaa minal xaalidiin wa qaasamahumaa innii lakumaa lamina nnaasihiin فدلهما بقرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وتغفر لنا lanakuunanna minal xaasiriin kon keroog la suñ borom jéggal Aadama ak Hawa ci bisu Ashura bi kon ñu bàyyi ko xel bu baax li ci xew bari na du Aadama kese de du yonent yi Aadama kese am na yeneen yonent yoo xam ne seen histoire bari na ci nañ ko bàyyi xel yonent yàlla Nuuhu bisu Ashura boobu suñ borom da ko waxoon na ko yettal gaal gi yaag ñi la gëm ngeen dugg ci biir képp ko bañ a dem ak ku la bañ a topp ñooñ dañuy lab dafa am ñu ne ba muy dem xet wu ne ñaar la yóbbu woon léegi gaal googu bi mu ko yettee dem dugg ci géej ga bay bis bay gaal ga génn géej ga teer ci suuf bis ba Ashura la teeree woon ci suuf doj wa ñu wax doju jóodi yi bis boobu ci la gaal ga teer ci suuf mooy bisu fukkeelu Tamxarit kon lii xew na ci suñ borom waxoon na ko yonent yàlla Nuuhu na ko wasnil fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa wala tuxaatilnii fi llaziina zalamu innahum mughraqoon fa izaa stawayta anta wa man ma'aka alal fulki faqul alhamdulillaahi allazii najjaynaa minal qawmi zaalimiin wa qul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta xayrul munziliin am na beneen aaya bu ñëwaat na ko walaa tuxaatibnii fi llaziina zalamu innahum mughraqoon wa yasna'uuna fulka wa kullamaa marra alayhim mala'un min qawmihi saxiruu minhu qaala in tasxaruu minnaa fa innaa nasxaru minkum kamaa tasxaruun ba tey loolu ñëwoon na ci bisu Ashura ci la dojoo teew mooy ci la gaal yonent yàlla Nuuhu teeroon ci doju juut yi mooy ci la wàccoon foofee ci doj wa alxuraan moo ko wax ndax boo demee ci ay bëri wa qaala irkabuu fiihaa bismillaahi mujriihaa wa mursiihaa inna rabbii la gafuurun rahiim wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal wa naadaa Nuuhun ibnahu wa kaana fii ma'zilin yaa bunayya irkab ma'anaa wa laa takun ma'al kaafiriin léegi ba mu kii géej ga wax na doom ji na ko
am ñu ne Kanaan la mu ne ko duggal ci gaal gi ñu dem doom ja lànk ba ñu dem na ko mën ji doj wii ci lay làqatu mooy fat léegi nag mu wàqanteeg doom ji na ko kii doom ji lànk rek suñ borom nag dox diggante baay ja ak doom ja baaraas léegi nag Kanaan mii nag suñ borom labal ko daal làngoon ba ñu topp baayam wala takun maal kaafiriin la ko wax qaala sa'aawi ilaa jabalin ya'simunii minal maa qaala laa aasima al-yawma min amrillah illaa man rahim wa haala baynahumul mawj moom du si gën moo jaar seen diggante baaraas wa haala baynahumul mawj fa kaana minal mughraqiin wa qiila yaa ardu ibla'ii maa'aki wa yaa samaa'u aqli'ii wa qiila al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat alal juudi googu lañ soxla wastawat alal juudi yi bis boobu ci la gaal ga teewoon ca doj ba ñuy wax doju juudi yi mooy wastawat alal juudi yi te mooy dëpp ak li ñu Sëriñ Tuubaa wax ne wastawati safinatal ma'luuma fiihi alal juudi yi mustaqima Sëriñ Tuubaa loolu ba tey mi ngi ci Masaalikul Jinaan ba tey bis Ashura bi li ci xewoon bari na yónent yàlla Muusa suñ borom yónnoo ko ci buur bu bon dëgër bopp lool am doole lool bari alal lool beew lool ba beew ko jéggi dayo ba mu gis boppam buur bu tudd Firawna moomu yónent yàlla Muusa bi ko suñ borom waxee na ko dema ci Firawna ngeen woo ko mu gëm Firawna làng ba ñu gëm nee ne moom wax Muusa na ko lan mooy sa borom Muusa na ko sama borom mooy borom mbindéef yi la ci xew bëri ni suru Shu'ara bu ñu fa duggee day gën a gudd rek xoola Firawna maa rabbul aalamiin la ci topp xaadar bu samaawaati wal ardi bu ñu ko toppee day gudd léegi yonent yàlla Muusa suñ borom yónni ko ci Firawna lànk dafa xoola ana rabbukumul a'laa wax fi vraiment ne ko dama bëgg nga tabaxal ma pale mu yëri yàllaay Muusa moomu xam nga ne beew ak bon boobu foofu la yam beew ak bon ak jéggi dayo wa qaala Firawna yaa Haamaan ibni lii sarhan la'allii ablugu asbaaba samaawaati fa attali'a ilaa ilaahi Muusaa ku bon la te doy waar waaj moom Firawna moom yonent yàlla Muusaa suñ borom wax na ko yow kee dëgër na bon na waaye boo demee wax ju nooy rek amaana mu gëm bul tax na nga taral ci kaw isaba ila firawna innahu taghaa faquulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa qaala waxoon na ko loolee waaw xool laa taxaafa innanii ma'akumaa asma'u wa araa suñ borom na demal maa ngi dégg maa ngi ànd yow maa ngi gis foofu moo tax yonent yàlla Muusaa am doole suñ borom moo ko mayoon loolu waaye Firawna mujj na torox te bis boobu ci bis Ashura boobu ci suñ borom musal yonent yàlla Muusaa ci Firawna yow ñu labal Firawna ci bis Ashura boobu yonent yàlla Muusaa suñ borom da ko rañaanal dem ba guddee nga rañaan dem yaag sama jaam bi mu rañaane dem waa Firawna yëg ne Muusaa dem na de ñu daw topp ci Muusaa mu demee ba ci jub géej gi mu dóor yeru ci géej gi xar fukki yoon ak ñaar yonent yàlla Muusaa ay nitam fukki giir ak ñaar lañ giir gu ne topp benn yoon te buñ demee ba génn géej gi nag Firawna laaj gaayam ni ñuy def suñ borom noo karaa ngeen def ni Muusaa def rek am ñu ne gaayam ne ñoo ko nañ def ni Muusaa def rek léegi ba mu bàyyi xel soobu ci géej gi jàpp ne fi ne nekkutul ndox aw yoon la dañu suñ borom ci la delluwaat ndox mi Firawna gaayam lab ci biir géej googu suñ borom musal yonent yàlla Muusaa xaral na ko géej gi labal Firawna bare bis boobu dañu yonent yàlla Iisaa ci bis boobu lu judd mooy bis Ashura bare Firawna bis boobu ci lañ ko labal yonent yàlla Yuunus bis boobu ci la génn ci jën wam nekkoon biir jën wa suñ borom da koo digaloon mu woo ay nitam wuyuñ ko mu gàddaay mel ni ku mer léegi dem dugg ci géej ga ba mu duggee ca gaal ga léegi nanguwuta daw ñu wante la ko bant ne am na ko tooñ boromam de bu nga wante ne bant mu dal ci yonent yàlla Yuunus gaa yi ne kii de ko baax la de waaye moom ci la xam ne moom mbir mi ci moom la ci la génnee dugg ci géej ga ba mu génnee dugg ci géej gi suñ borom yebal aw jën
jën yu war na ko waaye suñ borom ne ko bu ko reesal jën yu war na yonent yàlla Yunusa nekk ci biir jën wi am nañu ñeen fukki fan am nañu ko wax ñeen lëndëm ak jën bi mooy biir ba lëndëm ak géej gi ak lëndëm asamaan si daji muy ñetti lëndëm moom la ñuy alquran wax ne wa zannuni iz zahaba mughadiban fa wanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumaat an laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ko yonent yàlla Yunus la am na beneen aaya bu ñëw feddlu ko ca suuratu Saafaat iz abagha ilal fulkil mashhuun fasahama fa kaana minal mudhaddiin faltaqamahul huut wa huwa mulim falawlaa annahu kaana minal musabbihiina lalabitha fi batnihi ilaa yawmi yub'athuun fannabasnaahu bil araa'i wa huwa saqiim wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiin ko yonent yàlla Yunus la ba nga jën wa gëqee ca taatu naaja ga moo garabu naaja garab gu am solo la taatu naaja ga ndax tàngooru jàppoon na ko lool yaram mi ngi bëggoon feebar commencé woon naa feebar ba mënul dara jën wi gëq ca taatu naaja ndax naaja lu baax la garab ak naaja ngelaw di upp ak yooyu ba mu xaw a kii nag ci la mën a doxi soxla am yonent yàlla Yunus bisan shara boobu ci la génn ca biir jën wa gëq ga ca taatu naaja ga bisan shara boobu ci la amee kon bisan shara Sëñ Tuubaa waxoon ay mbir xew nañ ci mbir yaa ngi nii ñu ngi koy détaillé ñëw na ci alquran ñëw na ci Masaalikul Jinaan ñun liñ leen wax rek dañ dellu ci alquran wa fii falaqu bayri li Muusa hakaza wulida fii Iisa wa fii ighraaqu li firawna kaza xuruuju Yunus min al-huuti ghuza yonent yàlla yu Muusa ba tey alquran nettil na ko ndax suñ borom nee na ko suñ borom ne ko anisri bi ibaadi laylan innakum muttabaun wa turkil bahra rawan innahum jundun mughraqun xam na beneen aaya bu ne ko awhaynaa ilaa Muusaa an idrib bi'asaaka al-bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil aziim ñëw ci biir alquran wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqnaa al-aakhariin Firawna ngi noonu kon loolu mi ngi ci biir alquran kon loolu yëpp am na ci bis boobu mu bisan shara ba tey jeexut de lii xewoon ci bisan shara yonent yàlla Yuusufa bis boobu ay mbokkam doomi baayam biñ ko soxoree sànni ko ci biir teen ba ngir bëgg mu dee léegi ay gaay yi wër ba sonn gisuñu ko léegi nag am ñu ñëw di root ci teen ba root mu yonent yàlla Yuusufa jàppandu ca baag ba gaay yi rootaale ko génn ko ci bitti ñu ne kii suñu jaam la daa dawoon waaye dañ koy jaay ay mbokkam jaay yonent yàlla Yuusufa waaye bis ba mu génnee ci teen bi bisu Ashura la génn ci teen mooy bisu Ashura bisu Tamxarit boobu ci la génn ci teen mooy yonent yàlla Yuusufa alquran waxoon nañu ko bu yàgg-yàgg alquran nee na qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yuusufa wa alquuhu fi ghayaabatil jubbi yaltaqitu ba'du sayaarat in kuntum faa'iliin bu nga toppee ba tey gudd na kon yonent yàlla Yuusufa ma ngi noonu bara yonent yàlla Ibrahim Namruus ba muy taxan matt ma ay weer matt mu bare bari gaayam taxan ko dajale ko ngir lakk yonent yàlla Ibrahima ci biir safara sa bañ taa def ko ci kàmbu taal safara sa lu jege kàmbu ga boo jógee ci kaw sa tàngooru sawara bi da ngay daanu ci sawara sa dee ngir tàngaayu sawara wa mënuñu dugal yonent yàlla Ibrahima ci sawara sa de léegi nga dugal ci benn mbaq rek sànni ko mu dugg ci biir sawara sa léegi nag bisu Ashura boobu ci la ko suñ borom génnee ci sawara sa musal ko sawara sa lorul yonent yàlla Ibrahima deful ko dara bisu Ashura boobu ci la amee woon suñ borom bisu Ashura ci la musal yonent yàlla Ibrahima ca sawara sa mu génn ci bisu Ashura boobu
Sëriñ Tuubaa muy konni di wax suma taabaa asma ali taaba rabbuna alxalim fii kada xuruju yusuf alkarim min jubbihi wa fii aydan sallama qalilahu min naarihi fa salima comme yunti yàlla Ibrahim suñ borom waxoon na ko ci biir alquran ne ko wattaqaza allahu ibrahima qalila ba tey suñ borom waxaan na ko ci alquran qulna ya naaru kuni bardaw wa salaban ala ibrahim mi nga amoon ci bis ashura mooy fukkeelu Tamxarit bari yonent yàlla Idris bis boobu ci lañ ko yëkkati mu dem ca kaw Idris bis boobu lañ ko yëkkati suñ borom neen wa rafa'naahu makaanan aliyya waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana aliyya siddiqan aliyya innahu kaana siddiqan aliyya wa rafa'naahu makaanan aliyya ñëw ci biir alquran wa rafa'naahu makaanan aliyya bis boobu ci lañ ko yëkkati boo ma ji tafsir kat yi am na luñ ciy waxaat ba teyaat yonent yàlla Idris ba ma waxee yàlla na ko dama bëgg nga rey ma suñ borom yibal malaaka yi mu rey ko mu dama bëgg nga dekkal ma mu dekkal ko mu dama bëgg nga wan ma sawara ma gis ko mu yóbbu ko sawara mu ko dama bëgg nga wan ma aljana ma gis ko Jibril wan ko sawara mu génnal mu ko dama bëgg nga wan aljana mu dugg ba ci biir aljana Jibril na ko génnal mu lànk na ko duma génn suñ borom moo ñu waxoon ba mu duggee aljana du ngeen génn de kon duma génn wa maa minna bi muxrajiin ci biir alquran wa maa minna bi muxrajiin ko yonent yàlla Idris la yonent yàlla Iisaa mooy bisu Ashura boobu ci leen ko yëkkati musal ko ci gaay bi nga bëggee sëlëb ray ko daaj ko ñu ray keneen ko bokkut Iisaa ne Iisaa lañ rey dañoo niroo la jëmmu ja mu niroo jëmmee Iisaa waaye yowóot yi ray ko yowóot yi naan rey nañ Iisaa te rey ñu ko waaye bis boobu ci la ko suñ borom musal foofee ñu yëkkati yonent yàlla Iisaa mu jëm ci kaw gaa yi rey ñu ko bisu Ashura bi mooy bisu fukkeelu Tamxarit ci la mbir yi amee woon kon nañu ko bàyyi xel bu baax wa fihi rafu silula Idrisa wa rafu ruuhihi taqiyi Iisaa yonent yàlla Daawuda ba tey bis boobu ci lañ ko jéggaloon am na ñu ci wax yeneeni mbir waaye yooyu ñun taxul ñu jóg xañ na suñ borom def na mu nekkoon ci mihrab ba di ko jaamu yonent yàlla Daawud am ñaari xulukat ñi ñëw ñologo miir ba yéeg ci kaw loolu nag naqiru ko dafa am ñu ne loolu lañ ko jàppee mel ni bàkkaar ci moom léegi ne bisu Ashura bi mooy fukkeelu Tamxarit ci lañ jéggale yonent yàlla Daawuda boo demee ci biir alquran danañu ko nettali wala tajannabu l-qasmi istasawaru l-mihrab iz daqalu ala Daawuda fa fatiya minhum qaalu laa taqaf qasmaani baqiya ba'duna ala ba'd fahkum baynahum bil-haqq wala tushtit wahdina ila sawaa'i s-siraat loolu mi ngi xewee ci bisu Ashura mu yonent yàlla Daawuda kon yii yëpp ci bisu Ashura bii la xewee ñu bàyyi ko xel jàngatee ci déggee ci bàyyi ko xel jàngatee ko xam ne bisu jaamu yàlla la wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala ba tey bisu Ashura kaaba ga ci lañ ko woddaaylam loolu koddaayam li ñu def kaaba ga dañ ne bisu Ashura ci lañ ko kott moom kaaba koddaay lu ñu loolu kon nañu bàyyi xel bisu màgg-màggal bisu bëri ay mbir la bisu bëri ay histoire la te yëpp mi ngi ci biir alquran yonent yàlla Iisaa moomu ñëw na ci biir alquran wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fii la fi shakkin min maa lahum bihi min ilmin illa ittibaa zann wa ma qataluuhu yaqiina bal rafa'ahu llahu ilayhi ko yonent yàlla Iisaa la wa fii yukzaa baytul haraamu alayhi salaatu wassalaam kon li ñu indi woon ci bisu Ashura mooy fukkeelu Tamxarit foofu lañ yemale mbir mi te lii ñu doon waxi Sëriñ Tuubaa la tey dëppale nañ ko alquran
liñ doon waxi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci Masaalikul Jinaan waaye dëppale nañ lépp ak alquran fu ñu waxee waxi Sëriñ Tuubaa dëppale nañ ko ak alquran nga xam ne suñu mbir moom nekkul laam-laamee dañ lay wax lu leer nañu directe nga fekk ko ci téere duggaat ci biir alquran fekk ko ci kon yii yëpp amoon ci bis fukki Tamxarit nañu nga bàyyi xel góorgóorlu ci jaamu ci yàlla dimbalante nekkul bisu caaxaan bisu jaamu yàlla dars bi kon ñu yemale ko foofu in uridu ila l-islaam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib